Assane Diouf léegi na kon fi may tàmbalee tey ji sama waxtaan mu di njariñ yu am solo yi nga xam ne moom laay waxtaane tey ñu fas yéenee tàmbalee ci jigéen ju taxaw yaakaar naa afalaytum bi maa taxaru zone bi di kon nañ ci yaakaar naa jigéen juy nefit yaakaar naa ne dikkoon nañ ci xam naa ñu tàmbaliwaat foofu ngir mën a wéyal bu fekkee jigéen juy nef dañuy wax ne wutal bopp njugub rab bi ñuy tuddee njugub maanaam xeetu picc la boo wutee bopp njugub nga weer ko ba mu woo nga takk ko dootoo nef li feeg yaa ngeeg téere bi takk ko doo maanaam doo ëmb saa soo bëggee ëmb rek da nga koy tekki boobu itam am na solo beneen bi ci topp mooy bokk na ci li nga xam ne dafay yokk ngóora ci góor loo xam ne dafay yokk ngóora Assane bokk na ci li ci gën a gaaw soowum gileem ak lem nga boole ko di ko naan dafay yokk puissance su sëy waaye dafay waral itam yéex a daanu. Écoute sur RFM. waaw Assane Diouf bëggul jàmm de waaw dafay yokk puissance su sëy waaye dafay waral itam yéex a daanu waaw nee na ma baamtu ko c'est important muy soowum gëléem nga boole ko ak lem waaw leer na ma ne ñoom Pape Balla ñoo lay message naan na ko waxaat waaw parce que xam naa yitteel na leen ok man nag bëgg naa fee yam ñeneen ba ñeme leen a wax li may wax lépp parce que RFM dafa bëri ñoo xam dama leen a ruus léegi Assane Gueye Alaaji Assane maa ngi lay ñaan nga wutal ma heure boo xam ne damay ñëw ci rajo bi di fi daje ak ñëpp parce que dama fiy guddee ñëw daanaka gaa yu bëri miinu ma leen moo tax ma ruus leen dama fiy guddee ñëw da nga may wutal heure boo xam ne damay teel a ñëw ci rajo bi di gis gaa yi di tooñ des fois ñu mbëkkante bu ko defee may yab leen bu ma toogatee lu ma neex ma wax leen loolu kese laa ci bëgg nag du leneen léegi nag kon ngeen bàyyi ci xel bu baax bokk na ci itam dina am beneen buñ leen ci joxaat léegi incha allah bu fekkee nag ubbee ko ci wàllug wërsëg bindal alam nasra aaye bu nekk nga bind ca yaa latiifu 129 fois boo noppee nga raxase ko juróom-ñaari ndoxi teen it yomb na wax dëgg yàlla loolu yomb naa lijjanti fii ci ndakaaru nag mën na fee xaw a jafe waaye yomb naa lijjanti ci réew mi incha allah loolu boo ko sangoo sa wërsëg dana ubbeeku maanaam donte da ngaa tëju da nga ubbeeku ci wàllu wërsëg juróom-ñaari teen yu bokkul nga sangoo ko juróom-ñaari fan yu tegaloo 7 jours boo ko defee incha allah di nga ubbeeku lool ci wàllu wërsëg bokk na ci Assane li nga xam ne dafay waral ñàkk saw maanaam kuy sawlal rawatina mag da nga koy wutal xuuri xar nga koy wutal c'est important waaw nga togg ko mu lekk ko ba mu jeex moom dong dootu sawlal boobu itam na solo koo xam ne dafay faral di sawlal da nga koy wutal xuuri xar xuur yaakaar naa xam ngeen ko du jar gën a xóot ak gën a xuus ak yooyu du ko jar wala bu fekkee da koo jar mu ubbil Assane Diouf micro mu wax ko waaw waaye man moom du ma ci xuus xuur moom ku ko xamulin man xam naa ko ok xuuri xar nag nga koy wutal nga toggal ko ba mu ñor mu lekk ko moom kese ba mu jeex soxna naata Saliou nekk fële ca Mbour di suñu soppe ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant sopp Serigne Saliou moom dañoo daje ci Serigne Saliou moom ku mu nekk ci sa xol rek faaw ma bëgg la waaw ndax yàlla def ma bëggal ko sama bopp moom Serigne Saliou moom rek laa mas a gis ci doomi Sëñ Touba yi moom dong laa mas a teg bët ci doomi Sëñ Touba yi sëñ Mourtala laa gisaata dama koo séen waaye sëñ Saliou moom laa toog ak moom mu wax ma dégg waaw loolu moom yàlla xéewale nañu ko borom jàmm ak jamono waaw kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax xam na solo beneen bi ci topp itam ku bëgg a am jëkkër jigéen ju bëgg a am jëkkër bindal ko wal fajri ba mu jeex wal fajri wala yaalin hasrin ba mu jeex mu boole ko fuddanoo ko balaa fuddan saa ruus mu am jëkkër insha allahu taala yéen waa TikTok jigéen ju bëgg am jëkkër da nga koy bindal wal fajri ba saar wa jeex boo ko bindee ba noppi nga jàmb ko ndox mooma ngay tooyale fuddan soosu ngay fuddanoo fu la soob ci sa yaram balaa fuddan saa ruus bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala di nga am jëkkër Assane Diouf beneen bi ci topp it mooy Bayrem Njaay bindal juróom fukki waaw ba mu mat juróom fukk
boole kook aay bii ñu leen di bëgg a wax muy wa azin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin xamiq. léegi nag fa ngay jaaye foofu nga koy takk bu soobee suñu borom sam jaay dana jar, sa boutique dana am bayre parce que gis nga Assane Diouf commerce yi itam bayre daf ci am solo. di nga gis ku am boutique bu nekk bu placé am visibilité trop rafet lool mu décoré ko ba mu rafet am lépp nit ñi di ko romb gauche ak droite dem ci benn boutique boo xam ne ma ngi ca ruq ñaaw lool lu bari amu ko dañuy romb ci moom dem ci kële di fa jëndi. yëf yi bayre la de suuf bu sutantee dañ koo jël waaye nga toog rek naan yàlla baax na yàlla ba mu baaxee da ngaa judd yow doo jóg jéem a baax wutal lu baax nga naan yàlla baax na yàlla baax na loolu kay dëgg la. am na keroog mbokk mu ma woo téléphone ne ma man de miinu ma la waaye xam naa ne ku mën a xuloo nga de ma ne ko déet waay mu ne jërëjëf loolu rek laa la bëggoon a wax keroog damaa ree ba sama biir bi metti mu ne ma mosuñoo gisee de waaye xam naa ne ku mën a xuloo nga avant ma koy tontu naan ko ba muy dëgg far coupé na waaw dama ko bëgg